kon nag yàlla nañu yàlla defal jàmm waaye ñu nit ñu góorgóorlu di wootal jàmm jooju ndax dafa mel ni dañu tàmm heure bu ñu jubee ay élection rek coow bare heure bu ñu jubee élection par force deret dina tuuru par force bakkan dina fa des par force ay alal dina yàqu mais loolu pour lan la pour lan la réew mu organiser ay élection 50 ans de plus sax laay wax lu ëpp juróom fukki at yaa ngi organiser ay élection xanaa war nañu am expérience juróom fukki at mbaa lu ko ëpp yaa ngi organiser ay élection mais ba léegi amaguñu expérience su élection yu ñëw rek dal te du am benn problème dafa mel ni loolu jiguñ chaque élection bu ñëw day mel ni ñu ngi door a tàmbali ay élection yu bees di ko door a organiser ci suñu dund ndax li muy ànd ak ci ay jafe-jafe ay coow ak ci loo def lu ëpp juróom fukki at loolu nag dafa mel ni li muy tegtale mooy ñi ko séq li ñuy tëralante ci seen biir ak dëgg lalu ko dafa mel ni li ñuy tëral ci seen biir muy li ñuy tuddee les règles du jeu dafa mel ni ay intérêt moo koy laxas te su boobaa nag yàlla day ci loxoom nag ndax yonent nee na innamal a'malu binniyaati waaw innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa maanaam ci tënk mooy jëf yi dafay réaliser wu kemtalaayal ni nga ko yéenee yow sooy jëf te lu baax rek nga ci yéene yàlla dafay def jëf ja dana réaliser wu ci anam bu baax bu sedd xol mais nee na jëf ja lu mu rafet su fekkee li ko lal ci yéene du yéene bu baax nee na jëf ju du réaliser wu ni nga ko bëggee mbaa bu ko def tamit du baax loolu mooy innamal a'malu binniyaat jëf yi danañu réaliser wu kemtalaayal sa yéene te yéene kenn du ko xam yàlla dong ko xam akub jaamam bi yéene nit ñi dañu lay gis rek ngay jëf mais sunu borom moom buy réaliser sa jëf ju mu sotti du ko dëppale li nit ñi di gis moom li nga yéene woon ci sa biir la lay delloo moo tax ma jàpp ni ñiy organiser élection yi bu ñu waajalee wàllu woowu te intérêt réew mi dong tax am naa yaakaar lu bëri ci ay jafe-jafe ak i benke-ñenke ak i tuuri deret ak i alal yuy yàqu ak bakkan yuy faatu gëm naa ne dina dañ mbaa bu dañu lit dina wàññeeku bu baax a baax su ko defee loolu ñu ngi leen di dénk ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ndax lii ñuy tuddee parrainage lu baax la ci réew mu organisé wu ab kuréel bu organisé wu bu nekk bépp jumtukaay buy tax ñu ko séq d'accord ci dara lu baax lay doon parce que tamit àddina mënul dox di yegg foo xam ne ku jóg rek ne dama bëgg a nekk njiit ñëpp bëgg a jiite loolu mënut a nekk ñëpp bëgg a nekk député par force ñëpp bëgg a nekk maire par force ñëpp bëgg a nekk président par force loolu mënul nekk foog ñu am ay règles yu ñu teg yoo xam ne yii ku ko matal war nga mën a bokk ci ñuy laaj te loolu parrainage lu ci am solo la ndax dana tax ñu xam ñi war a laaj te yelloo laaj ba te yelloo ba ci ëpp solo mooy nga am légitimité mooy nit ñi jox la seen kàddu te loolu la rek mooy boo ñëwee ne dama bëgg a nekk député wala maanaam dama bëgg a yore kàddu askan wi dama bëgg teewal askan wi fii di leen waxal ak di saytu seeni soxla ñu ne la comme élection dafa diis dañ ciy fare ay milliards ci kayit yi lay defaral ak yeneen dépense yoo xam ne kenn mënu ko lim léegi yow foog ñu xam ndax am na ci nit ñu la wóolu wala déet léegi demal nga uti ay pare ñoo xam ne daanu signé ne ñun de wóolu nañ la yow pour nga nekkal nu foofu boo soo demoon nekk candidat mën nañ la voteel ñu jox la seen tour signé la ñu jox la ab lim bu mag ne la lim bi boo ko ci amee ci misaal ñu ne la boo ci amee fanweeri junni nit ak lu topp yu la mën a signé ne wóolu nañ la nga téye seen kàddu rek yow mën nañ la bàyyi nga dem laaji askan bi mais loolu organisation bu baax la loolu dafay tax ñi ci jàll ñëpp am nañu légitimité ay junniy nit wóolu nañu leen pour ñu yoral leen seen kàddu moo tax loolu ci wàllu organisation lu baax la waaye nag na ko loolu rek lal na nekk loo xam ne da nga koy segg pour ñi am légitimité dong dem
ñi nga xam ne ñaari nit wala ñetti nit topp leen ñu jël seen xalaat jox ñooñu xëy na sa xel rafet na sa xam-xam bare na kenn weddiwu ko sa jikko rafet na waaye nit ñi wóolooguñu la xoolal ki nu wóolu nga jox ko sa xalaat loolu la rek sa xalaat nag joxe ko ca rajo ba joxe ko ca télé ba bind ko lettre jaarale ko fu la neex loolu mooy ñi nga xam ne amuñu baat yu bare ñu leen nit ñi wóoloo ko yóbbu leen ñi nit ñi wóolu nag ba jox leen seeni signature seeni kàddu seeni lépp ñu fexe ba ñooñu tamit ñu yombalal leen ñu dem ñu bañ ci tegaat benn gàllankoor maanaam parrainage bi yéene ji mooy ñu xam ñi askan wi wóolu mais yéene ji bu mu nekk nga segg ñi nga bëgg ñu dem ak ñi nga bëggul ñu dem loolu rek mooy différence bi su ko defee yooyu ñu bàyyi ci xel mais ci biir ni ñu tëralee parrainage bi nag galgal yi ne ci biir nga xam ne mën naa tax heure boo demee ci élection coow bare te ku gis lu mel nii xam ne lii lu xel nangu la lu rafet la am na ci yoo xam ne ñoom mën nañoo dajee ñu dindiwaat ko légitimité nit ki dong lañ bëgg mooy est-ce que nit ñi wóolu nañ ko pour mu demal leen waaw kooku indi nay parrainage am ba pare doy na yeneen yi ci des mën nañ ko def sax mu nekk condition mais day nekk condition boo xam ne du pour éliminer la mais pour gën a baaxalaat mbir yi moo joxe ci misaal jëlal kuréel gu mel ni tey ñii nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi tudd Benno Bokk Yaakaar ñu wuti seeni parrainage ba ñëw ñu laaj leen ñu déposer ko ba déposer lu ëpp benn ñu ne duñ ko mën a valider parce que daa ëpp loolu moom ban xeetu loi la maanaam yow ñun junni lañ soxla nga indi junniy nit buñ la wóoloo rek di nga mën a dem nga laaji baatu askan bi nga ñëw indi junni ak téeméer xanaa loolu koy mooy li ma wóolu ëpp na ñu ne waaye comme ëpp na benn rek doo mën a bokk comme ëpp na benn loolu lu wàlla la comme ëpp na rek doo mën a bokk waaw kon loo ci doon laaj pour mu wut lu bari man ku manqué le doo mën a bokk mën naa ko comprendre mais ku ëppal doonte benn la sax sa liste duñ ko validé te loolu 2019 am na kun ci éliminé koo xam ne dañ koo laaj mu indi lu ëpp liñ ko laaj ne leen moo ngi nii Malick Gakou ñu ne ko comme da nga indi lu ëpp yow doo mën a bokk da nga war a indi lu yem ci lim bi net éliminé ko ba mënul bokk élection ñu bàyyi loolu mu jàll tey loolu moo albatiku dal ñi ne ci nguur gi yéen am ngeen yaakaar yéen conseil constitutionnel ni ñi ne ci nguur gi duñ bokk élection loolu xel nangu xel xalaatu ko léegi kay nan la ñuy def mooy problème mais ñun suñu ëttu attekaay yi eggagul ci ñi nekk ci pouvoir bi soxlaa wuti ñu ne leen mënu leen a def ñun suñuy ëttu attekaay yeggagul foofu nag wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu mais amaguñu kattan amaguñu indépendance amaguñu autonomie bu tax ñi ne ci pouvoir bi bëgg a dem ñu ne leen mënu leen a dem ak lu mu metti metti dañuy bàyyi mu jàll loolu loi wu tappale la su indee lu ëpp benn dindil benn bi nga soxlawul bàyyi mu jàll waaye loolu mën na jur coow loo xam ne kenn du xam foo koy waxee ci nga invalider seen liste coow li mel ni jàpp nga jël beneen liste bu mel ni ñi nekk ci opposition bi tuddee seen bopp Yewwi Askan Wi ñu nar leen a kale ci lan parité mooy lan boo defee benn góor da ngay def benn jigéen boo defaatee benn góor def benn jigéen ñoom ñu am fu ñu tegale ñaari góor ñu ne comme da ngeen a tegale ñaari góor liste bi du mën a dem du ngeen mën a bokk dem leen toog loolu xel nangu na ko waaw doona ko dindil góor bi def fi jigéen mu jeex may naa la 24 heures demal nga dindi ko góor ki indi ko jigéen def ci coow li du jeex mais nga ne ko comme tegale nga ñaari góor c'est fini doo mën a bokk loolu xam nga lu mu lay tegtal mooy du parrainage organisé mais parrainage segg ñi nga bëgg ñu dem ak ñi nga bëgg ñu dem mais yooyu xeetu lu waa xel nanguwu ko mooy ku tegale lu jaaduwul ne ko bii nga tegale ak bii baaxul may naa la 24 heures demal nga dindi góor dugal fa jigéen su ko defee du am coow waaye coow fan yii yëpp ci lay nekk di coow te loolu jarul su fekkee pour organiser rek la ba ñi am légitimité dem doublon warul tax ñu téye la doublon mooy am ñaari nit ñu parrainé benn nit bu parrainé ñaari candidat parrainé ñii parrainé waat ñee dañu koy rocc ne la baaxul demal nga uti ñeneen nga remplacé ko loolu moom baax na c'est bon moom baax na
waaye li ci diis mooy nit kooku def ñaari pare ñi ne ci nguur gi ak ñi ci opposition bi kooku dafa am loi bu dal ci kawam mooy dañ ko war a tëj 1 an wala 2 ans war ko alamaan 100 000 francs te dégg naa am na ñu am doublon 1000 2000 doublon a léegi ñooñu foo leen di tëj yow ban kaso nga leen di def ban kaso nga leen di def du signé ñaari signature ci ñaari candidat yu bokkul yow yoon dalay daan non seulement atu kaso ba ñaari atu kaso alamaan la ay junni yu bare léegi nga génne lu ëpp 2000 doublon jàpp 4000 doublon sax yow ñooñu ban kaso nga leen di tëj waaw nan ngay tëralee ay loi yu xel nanguwul yooyu xel nanguwu ko yooyu yëpp dafa waroon bokk ci li ñuy faxas dindi ko su dee organisation rek moo leen tax a jóg yooyu lu xel nangu la parce que loi itam du dara lu dul lu nit ñi xalaat ba gis ne jub nañu teg ko pour mu organiser leen rek ci seen dund mais loi warul nekk lu neex nit maanaam damay nelaw ba yeewu lii neex na ma rek ma def ko ab loi loolu mënul tudd loi day nekk lu nu càmbar ba yëg ni lii ak dëgg la bu ñu xoolee boo xool xam ne lii mooy ak dëgg ñu jël loolu nag def ko ab loi tabax ko mu tënk ñu ñun ñëpp noonu daal la loi war a tëddee su ko defee yooyu nag ñu ngi ñaan yàlla bu mu jul benn ñol-ñol ci réew mi bu ko defee ñoom ñu xoolaat bu baax yin ciy dindi yëpp ñu organiser ko soo gisee CEDEAO tere woon Sénégal ne ko sa parrainage bi dindi ko baaxul loolu la woon waxul ne parrainage baaxul mais dana ko moddu parrainage bi nga def moo baaxul parce que li nga may ci ay parti këyit moo bare Sénégal lu ëpp 3 téeméeri parti politique mi ngi fi lu ëpp 3 téeméeri parti politique mu ne ko taux bi nga laaj ci parrainage ñoom ñëpp bu ñu demoon wuti ko duñ ko matal mu ne ko loolu xel nanguwu ko taux bi nga laaj ci parrainage mbooleem ñu nga jox récépissé am nañu sañ-sañu dem ñoom ñëpp bu ñu demoon kenn du matal kon dafa mel ni da nga tëgg loi bu mënul nekk ñu ne ko loolu foog nga changé waat ko loolu moo nekkoon ci coowu CEDEAO bu bëri bi mais ñu ne ko non jarul changé parce que xëy na gis nga seen mbir yooyu te biñ leen tëjloo Mali tëj nañu Mali ba léegi tijjeeguñu ko sax ndeysaan nañu dem tijji frontière Mali yi te yàlla rek tax am na ñu ci loru de te lor benn doomu aadama ëpp na taxawee ko ca kanamu yàlla maa ngi gis président de la république dem ba Makka di umra buy wër benn soxna Mali yi yuuxu ko interpellé ko ay waay ngir yàlla tijji leen ñu Mali tijji leen ñu ko te yàlla rek tax waaw ca barab booba nga xam ne kon mbir mi jéggi na dayo fa mu toll julli baax na de koor baax na de dem umra baax na de waaye lay seen farate keroog mooy ñu tijji ñii ñuy lor fii ci frontière Mali bi mooy seen farate waaye du umra du aj yàlla nañ dégg message yooyu ñoo xam ne moo leen di jëriñ